xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey la bés bi nga xam ne Ama Baldé war a daal di jàkkaarloog Franc ngir ñu daal di sëgg bëre si li ni mel nag Ama Baldé bu benn patriote daal di fàtte que ne ba xeex bi demee woon ba métti lool ci diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall kii di président Macky Sall daa oowoon waa ëxlu làmb daal di ciy jiital mbëru VIP yi ancien gloire yi ak reporter yu nekk ci biir làmb daal di leen di yóbbu ci palais de la république daal di leen di corrompre ba noppi daal di leen di utiliser comme bétail politique waaye nag si li ni mel kii di Ama Baldé moom bokkul woon ci mbëru VIP yi nga xam ne demoon nañ daal di uy ji président Macky Sall. donc mun nañoo wax ne Ama Baldé ginnaaw ba projet Pastef nekkee woon ci ay guddi yu lëndëm lool ci ëxlu làmb moom daa jëloon ay propre responsabilité ma bañ a jaay ngorom ba noppi jël drapeau projet bi daal di koy flotteloo ci kaw donc kii di Ama Baldé Tapha Mbeur Sokh ak mbër yi nga xam ne dañuy soutenir parti bii di Pastef waa Pastef tamit en retour dañ leen a war a daal di soutenir donc ñun lu ñuy ñaanal kii di Ama Baldé moom mooy yàlla daal di koy may ndam lu sedd guy ci kaw Franc ndax Ama Baldé wan nañu ko ne moom aku ngandam patriote la donc tamit warta gën a gore benn patriote nañ ko daal di delloo li nga xam ne moom la daal di liggéeyal parti bii di Pastef si ñu daal di koy soutenir ñaanal ko yàlla tamit mu daal di koy may ndam lu sedd guy ci kaw Franc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.